waaw damay wax asalaamaaleykum wa rahmatulah rek di nuyu mbokki taalibe yëpp di nuyu mbokki fondation ànd jëfal Serigne Saliou gépp di leen siyaaraat baax di leen jox seen wàccuwaay waaw organisation boobu gis nii rek lay demee chaque jour daanaka mbir mi liggéey bi ak programme bi chaque jour day gën di yokk waaye du gën di mag du gën di wàññeeku mukk ndax boo xoolee mbokki taalibe yi xam ni liggéey bi moom heure su ñëwee rek dañ koy gën di jekku lii lépp ay rafet ñëpp ay boolendoo am bëgg-bëgg ci liggéey bi kenn ñëpp dañuy bëgg lépp jag ndax koo gis rek muy mag ma muy kese gën a ndaw la muy am yéene ci xolam mooy mbir mi jag nu mu mën a def ba mbir mi jag dina ko def lu waaye mën a téye ba mu rafet dina ko def ndax boo xoolee organisation internationale dafa am ay sous commission yoo xamante ni ñoom ñooy yor yenn liggéey yi muy lu mel ni collation lu mel ni accueil lu mel ni ahlu café lu mel ni plonge muy wàllu ndox lu mel ni collation ñoom ñëpp wax dëgg yàlla liggéey yëpp rafet wax dëgg yàlla ndax boo ci xool rek ka ko jiite rek da ciy def warteef boo xamante ni bu doy waar bu yéeme lépp ak bëgg la rek. ak ñun moom suñ borom dañoo dimbali ak ndimbalu sëriñ bi ndax bu dee fondation ànd jëfal Serigne Saliou moom ñoom dañoo wuyu seen tur yi muy jëf ndax ñoom buñ nekkee ci liggéey bi ñoom duñ programme seen bopp donc duñ ni ñun dong lañuy toggal ndax bërëb bi nga xamante ni fi lañ ko defee la nga xamante ni moom lañ waroon togg ci ay mbana lépp dañ koy programmer taalaale ko li ñu wër kër yi nga xamante ni ñu wër ak dëkk yi nga xamante ni ñu wër ak place yi nga xamante dañoo wër ñoom ñëpp dañ leen di programmer ci añ yi waaye añ yi moom defuñu ko ñun kase képp koo xamante ni ñëwoon ak foo mën di nekk ak noo mën di toll dañ lay añal ba nga suur kël loolu fondation ànd jëfal Serigne Saliou rek ñoo ko mën. jërëjëf Serigne Saliou Sarr jiite li nga xamante ne nii mooy organisation bu international bu fondation ànd jëfal Serigne Saliou looy wax mbokki taalibe yi ñu seetaan sa kàddu gu mujj. waaw sama kàddu gu mujj di sant mbokki taalibe yi rek mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom laa àndal organisation bi ndax wax dëgg yàlla man mi nga xamante ni maa leen jiite nekk seen kanam ku xool samay at xam ni moom samay at dara si ñoom am na si ñoo xamante ni ñoom moom ak fuuf am na si ñoo xamante ni daanaka mën nañ na yaay te lépp mën nañ jiital teg seen kanam lu ma leen wax ñu def ko lu ma leen bàyyiloo ñu bàyyi ko. wax dëgg yàlla gis naa ni programme bi moom liggéey bi jàpp nañ ko lool te ànd na ak pas-pas te ànd na ak tawféex ndax koo fi xool rek li ma waxoon sànq rek moom laay dellu si waat maa ngi sant waa organisation bépp maa ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ak tawféex ak waa fondation ànd jëfal Serigne Saliou ak bépp julli suñu borom defal ñu tawféex defal ñu kattan defal ñu ay xéewal doole poos daraje Serigne Touba ak Cheikh Rafal asalaamaaleykum wa rahmatullah